xam ne Balla ab dofa da nga koy wax dara Balla day génn tontu la Balla buy génn di tontu naan man Ama mooy sama mbokk Ama mooy nangam Ama gën a xotteeku moom it nar a gën a tekkeeku ñëw ci làmb ji tekkeeku di mel ne mete loolu la gars yi soxla ci combat bi bu la ci kenn nax xam nga des fois c'est très important bu ngeen dégloo Modou li mu wax dara newu ci li mu ci dugal mooy gaynde gu màgget gi te gaynde gu màgget gi Balla dégg na ko fi dégg fi Simba dégg fi lu ne mais Modou c'était pour juste le déranger mais après ça lu mu wax warul mën a d'accord ci violence beeg yooyu noonu Balla d'accord ci violence mais le fait que mu posté loolu day jouer donc Balla mi ngi doon déranger mais finalement dérangement bi dafa xaw a tourné waat ci Modou te Balla nga koy bëgg retourné waat. mais est-ce que ça veut dire su Balla ngay posté oui daw franc ça veut dire quoi ça veut dire te tey ngeen dee mais Balla sax mi ngi ci biir game bi Modou Lo nag ñu gis franc wéetoon gars yi di laam-laamee léegi Modou Lo ñëw na ci cëmbax moom it affaire yi ne mais Balla Gaye est-ce que waroon na fee nekk di tontu mu ngi ci combat boo xamante ne combat coow la mais est-ce que ci concentration bi mu waroon a nekk wala combat bi moo laajte wa ci jàppaleem ci Ama Baldé moom it mu dugg ci coow li mais Balla lan la war a concentré wu ci Siteu lan man loolu man problème boobu du ma koy posé ba tey Balla Gaye lan la war a concentré wu ci Siteu Balla Gaye il a fait tous les soirées ici amul soirée bu mu def Balla Gaye lan la war a concentré wu ci Siteu kay moo war a am concentration lu mu war a def ba jëlee fi Balla loolu lay wax ji. constance bi li fi Modou Lo liggéey récemment ci xale yi est-ce que ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye warul xar tànk tubé yëpp pour nekk ci loolu te pour nekk ci loolu il faut que mu ànd ak concentration professionnalisme à 100%. mais xale yi bëreeg Modou Lo boo leen xoolee li leen daan combat contre Modou Lo mooy maa ngi dem bëri ji roi des arènes. musuñu ko def seen bi l'excitation cette excitation lui pousse à vouloir faire des affaires yoo xam ne nii tey dañuy perte seeni habilité au combat c'est ça la réalité donc c'est pas pareil maanaam tey boo jël Balla Gaye là oui là dana jouer parce que Balla Gaye day défendre empereur mais avant Balla Gaye défendre ton roi des arènes défendre ton dara pour mu jug sax entraîner ji c'est un problème donc là c'est différent léegi maintenant est-ce que Siteu dafa bëgg a doon empereur loolu lay wax ji c'est ça c'est que dans l'histoire Balla Gaye Siteu foofu gars yi bàyyi xel ci benn affaire foofu Siteu indi caay-caayu làmb foofu Siteu indi xadaru Balla Gaye ci biir làmb pour daan ci Balla parce que li mu indi contre Modou Lo daanul Balla loolu beneen code coach mais coach aussi déclenché bi Modou Lo déclenché coow li est-ce que aussi bàyyiwul ci xel nit ñi ni pare na pour bëri Balla Gaye Modou Lo musul pare pour bëri Balla Gaye xam nga fii moom laay wax nee naa la Modou Lo mais fekk na ci wàllum sport la ñuy sukkandiku dafa ragal Balla ndax lan ko il a peur parce que man xam nga laa mënut a comprendre sport la ñuy wax de xam nga laa mënut a comprendre yow nooy mënee yor roi des arènes yow ki nga war a bëreel moom mooy le contender xam nga mooy lan ki sës ci roi des arènes bi loolu doon combat bi donc la moo tax Modou ne dootuma bëri teg ñi nekk ci kaw nii Eumeu Sène nii Balla Gaye nii Tapha Tine mais finalement da ngay dem bëreeg ñi ne ci suuf mais ñi ngay bëreel ci ñi nekk ci suuf yëpp psychologiquement tu les gagnes d'avance lan moo tax parce que booy yi yow tu prends le combat à la légère mais booy dañuy jël combat bi teg ko ci benn fitna boo xam ne nii teg ko ci benn niveau pensée boo xam ne roi des arènes excitation boobu day tax booy concentration bu ñu bëgg dem mënuñu ko am booy du ñuy professionnel non plus moo xam muy Boy Niang moo xam muy Ama Baldé je te le dis ñu ci ay professionnel c'est la première fois ñuy bëri roi des arènes te est-ce que gënul feeñ sax si bu Siteu bi parce que bu Ama Baldé sax mën ngaa wax ne Ama Baldé daanoon na fi Tapha Tine xam nga kii daan na Balla Gaye nu mu tuddati Boy Niang mais bu Siteu bi nga xamante ne ci ay série de défaites la jógee boobu noonu est-ce que du boobu moom moo gën a feeñ quoi. non xam nga tamit comme li may wax Modou Lo c'est un champion dëgg la mais gis nga c'est toujours compliqué mbër muy xaar du nangoo jël initiative bu bëri. c'est toujours compliqué nga cerner ko xoolal Siteu bi mu ñëwee li mu def daa ñëw tegal Modou na ko man ni damay xaar Modou dem ba mujjee mer dugg ci amateurisme dem ba sonal boppam ci combat bi dem bañ daan ko ci combat bi la logique est là. yow da nga jàpp ni da nga bokk si jàpp ni Modou dafa daan dañ ko non jàpp ma de dañ koo daan jàpp ma de dañ koo daan les vidéos la Modou daa daan
c'est que xam nga lan la c'est que sénégalais yi ñoom mais man bu doon CNG laa ne du ma jox victoire bi Siteu xam nga lu tax. parce que nag même UFC bu point yi xawee jege waa ji yor ceinture dañ koy jox gaan bi yor ceinture bi mooy garde ceinture. parce que dañ naan non il faut quelque chose de plus clair que ça noonu la mais réalité bi mooy bu fekkee ni ci dëgg la ñuy wax rek maanaam yàlla boo ko këpp la ne ko daan danaa la saawaay si taa ko daan boo bëggee dégg dëgg maintenant règlement wu làmb nag ak seen i jikko da yoon ñoom ni ñuy teg seen i jikko loolu la mais réalité bi mooy buñ doon xool ñoom ñaar ku ci daanu liñ la mën a wax mooy Siteu daan na Modou Lo mais bi muy daan Modou Lo tànk yi ñu ngi ci ginnaaw saako bi kon buñ ne ku daan Siteu daan. gars dañuy wax ne gars dañuy wax ku jéggi saako yi mënoo daan ku nekk ci biir. waaw loolu la ñuy wax. te boo nekkee ci biir boo laajee ku daan dafa daanu wax dëgg yàlla. te boo nekkee ci biir mën nga daanu ko mën nga daan koo xam ne jéggi na saako yi. c'est ça te ma loolu jaaxal na ma tamit ku jéggi saako yi nga mën ko dóor mu daanu. waaw c'est bizarre. léegi Liss Ndiago ak kële ak booy kii Pokola. biñ koy dóor waaw moom laa mais waa Zarko Siteu sax. Zarko Siteu moo gën a leer quoi. CNG war nañoo jóg ci seen texte yi quoi. non mais c'est que ñun xam nga la mooy problème ñun des fois on est trop fanatique dans le monde des sports te mbër mi tamit day toog tamit ci benn point boo xam ne boppam rek lay xool lu ko arrangé mais la réalité en est que Modou daa daanu foofu. boo bëggee dégg mais réaction wu Balla Gaye ñenn ñi nee nañu c'est excessif ñenn ñi nee nañu c'est normal ñenn ñi nee dañuy gën a dundal combat bi ñenn ñi dañuy préparer combat bi seen combat. non réalité Balla bu fekkoon ne tey ñi ko wër bu la maayoo Balla du tontu ci loolu yàgg naa dégg gaynde gu màgget gi. Balla tontom mooy yóbbu Ama mu daan Franc. moo tax am des fois. comme ni mu defoon Sa Thiès Zarko des fois xam nga ñun des fois coow li nii moo ñuy gënal wax ji mais Balla tey lu mu waroon def mooy yóbbu Ama mu daan Franc. tontu Modou Lo loolay tontu bi. su paree nag yël micro bi ne ko gis nga ne boo ñëwee nii laa lay def mais tamit Balla tamit soxot na quoi. nguuru Ablaye Wade dafa laa daan nguuru Macky dafa laa daan ça veut dire que boo moytuwul nguur gi dinaa la ci daan quoi. ah non loolu ëpp na nag ëpp na Serigne Ndour loolu ma xam nga déglu ma affaire bi. non wax na lu mu si wax yëpp man jàpp ma ko mais lu mu wax noonu wax na ko de. Balla. ne ko nguuru Macky dafa saaga sax dafa saaga mais am na nu mu waxee. comme waxu ay dugal affaire gars yi dugal teet. non loolu affaire bi. wax na ko ba seen affiche teg nañ lépp. lépp lañ teg mu ngi foofu. xam nga rek waaw maanaam foofu noonu wax na si. après wax na ko tamit ne Modou Lo boo bëgg a rek combat bi foog ñu dem waxtaan ak maire bi quoi foog ñu dem si maire Modou Lo waxtaan ak moom parce que maire bi mu si d'accord xam nga yëpp dugg na si. ne ko yaa delloo woon avance beeg. xam nga yooyu yëpp wax na ko. Balla Gaye da koo xaxar pour de vrai. en tout cas xaw ma ndax Modou Lo moo doon jéem a cokkaas xaw ma moo bëggoon combat lamb game bi dox. mais aussi Modou Lo xam benn moment dafa dis yenn communication yi daf ko arrêté woon quoi. dafa arrêté woon yenn communication yi déggatuñ ko ci xam nga xeetu communication yi mu jékki-jékki rek boum comme ça ci benn combat rek nga tàkk. waaw mais tamit dama yaakaar ne tamit dajaloowu parcelle bi da koo neexaat. oui loolu bokk na ci. parce que parcelle nag am na benn instant dañoo divisé woon. oui tey boo xoolee le cas de Dame Sène xoolal Dame Sène 2 défaites consécutives. nga xool Talfa 2 défaites consécutives. Ngiro Seras tànk bi doxut. yooyu dafa métti. ah Tafa Mbër léegi la tekkiwaat sax léegi la yeewaat nii sax mais Tafa Mbër il était dans la c'est que en fait tey parcelle taxawaay bi toogaay bi am na lu bëri loo xam ne ni ki wutoon da ngay gis Franc jël yoonam Gora Sock jël yoonam Gora Sock ak jarbaat bi Talfa. affaire yi di compliqué. léegi sëriñ dugg ci ay ñoom saa Touba affaire yi gën a compliqué. xam nga c'est 100% parcelle bi anam gisuma ko. comment donc ba nga dégg Zos wax ci. waaw dafa mel ni ku bokkul ci parcelle moom. non mais c'est ça yooyu yëpp moo taxit bu ñëwee daanu. mais nga foog ne loolu noonu ak communication bi dana tax parcelle mobilisé wu. mais parcelle dañoo war a mobiliser wu doon benn. c'est que normalement warutoon am sax yeneen écurie parcelle benn écurie la waroon doon. gars yi di mayante doole ci seen biir. c'est ça la réalité. mais coach yaa ngi gis transformation Ama Baldé si benn laps de temps. waaw mais est-ce que xam nga ne surtout ñoom Ama Baldé bi ça a duré même avant ah biñ ko moment biñ ko wanee fekk na ñoom def nañ ko bu yàgg. Ama bu xam yàggul dëkkal si. bu Franc moo yàgg. mais Ama Baldé def na 2 semaines moo yàgg bu Ama Baldé ça fait 2 semaines.
non non bu Ama Baldé xamoo kañ la. def na 2 non non semaines samedi bee passé. samedi bee passé la. semaine non samedi bi gars yi daje la samedi bi gars yi daje la bi bës di daje ak ñoom. waaw loolu samedi bële la. 2 semaines la non 2 semaines la. ça fait 2 semaines. ah. ça fait 2 semaines. ça fait 2 semaines parce que samedi bële passé la woon. waaw ça fait 2 semaines. non ça fait 2 semaines ak samedi démb bi. ok parce que man dama jàpp samedi bële passé dama déggoon bës mu dugg si live di expliquer naan Ama Baldé tey la fi ñëw parce que Ama Franc moom bosam moo yàgg parce que def na daanaka weer wala 3 semaines mooy bu Franc bi. c'est ça mais Ama Baldé bosam yàggul. Ama Baldé bosam yàggul quoi. mais ci benn laps de temps coach xam nga fi may waxee foofu mooy ci benn laps de temps. gars yi gras bi nekkoon ci pratiquement yaramu Ama Baldé même bu génnul à 100%. Ama Baldé est en train de retrouver forme physique bi nga ko xamee woon. comprendre ci benn laps de temps professionnalisme ñi mu fekk ci Europe la wala ñi ko doon préparer Sénégal ñoo xamul nan la ñuy entraîner athlète ci benn laps de temps je dis bien ci benn laps de temps ak mbër bu commencé jël yenn âge ak blessure ni ngay allier blessure négocier ak blessure bi bu dugal doole ci yaram bi génnee gras bi alimentation bi récupération bi est-ce que du à l'extérieur gars yi dañoo raw gars yi niveau. Non, la différence en est qu'à l'extérieur, les coachs sont disciplinés. te tamit manque de connaissance bi am ci diggante Ama Baldé ak coach bi su waxee Ama day def lu ñu koy laaj. bu dee Sénégal coach bi moo lay maral taat quoi moo lay jëlil say daal jëlil say ngemb. boo paree mu wutali reer yaa ngi comprendre ba pare bu paree bëgg a tee ñam ci reer bi. diggi ko Ama war a jox du ko jox. c'est ça le problème. mais à l'extérieur da ngay gis ne mbër mi mooy génn xaalisam fay. boo dee fay nag day xam lu la ci fekk. fay ngay def noppi luñ la wax nga def ko luñ la teg nga tegoo ko. c'est ça la réalité. mais Ama oui il a travaillé hein il a travaillé mais est-ce que xam nga ne tey Ama bu waroon nekk ci force 90% il sera à 75. oui je sais. moo tax ma naan ko combat bi combat wu résistance la ak déplacement. mais est-ce que nekkul risque boobu la war a jël pour am aussi li mu bëgg. oui mais il n'y a pas le choix de toute façon amutoon choix parce que déjà rek am yenn blessures yi soo ko amee yenn poids yi mënutoo koo am. il faut que ce soit un poids sec. pare ànd ak nag flexibilité mënul ñàkk. pas le choix. donc Ama Baldé oui li mu indi baax na mais bu leen fàtte ne son adversaire il a toujours été dynamique surtout toute la ligne. donc bu fekkee ne doole et puissance c'est sûr que Ama Baldé et comment il s'appelle Franc il est à quoi 60% solide là. lu tax mën naa la 60 mooy en mouvement en déplacement c'est sûr que oui boo amoon doole déplacement boo ànd ak rapidité da ngay gis na si day doubler. mais quand équilibre duggee rek da ngay bu manque d'équilibre duggee rek da ngay gis na tu perds presque la moitié direct. donc foofu noonu tamit war nañ cee war a mën a bàyyi xel mais comme je te dis combat bi xoola billaay ak a yomb sax. coach lan moo tax nga ne ak a yomb. mais Franc parce que tey Ama bu xeex ak Franc ci kaw Franc day reculer bi Franc di def foofu Ama Baldé xam ni moom mooy tax Franc reculer pas Franc reculer di ko iri mu yaakaar ne moom mooy tëbal Franc est-ce que yaa ngi comprendre. bis bu Ama comprendre ne Franc reculer boobu muy reculer ci moom lu jóge bu ko ci toppee Franc juwal ak moom naqo jaar ci suuf jël ko du yàgg sax. comme ci biir balaa ma ñëw ci Serigne Ndour ci stratégie combat bi dafa am ñaari façon reculer am na reculer boo xamante ne su ma la déggee Franc mooy aspirer Ama. am reculer boo xamante ne Ama mooy teg coono Franc ba Franc reculer. pression waaw. ndax ki lay. oui vas-y coach. ndaxte ki lay teg pression. xaar mu ñëw xaar. ki la teg pression. waa ji bu la tegee pression carrément normalement doo amuti vue. waaw ñàkk vue boobu moo waral booy song da ngay làmbatu rek xamoo foo jëm. mais ki nga xam ne moo lay aspiré bu lay song xam na fi mu jëm direct. da koy def. soo gisee soq loolu moo ko dal contre Franc soo gisee Forza loolu ko dal contre Franc soo gisee Bombardier tamit loolu ko dal contre Franc. donc loolu atu Franc la quoi fort la ci Franc. mais ba loolu la am ci loolu Franc loolu la mos a am ci bëre amul leneen à part boobu. mais le fait que mu koy def muy réussir xam na fi mu jëm. mbiram la yëfam la léegi faw Ama génn ko ci zone de confort boobu. te Ama est-ce que am na choix est-ce que am na plan A et B ci combat bi c'est-à-dire ak ni mu entraîné
est-ce que Ama n'est pas condamné ci benn stratégie de combat par rapport à ni mu entraîné woo quoi. Ama, il y a 2 ans. Jouer sur la rapidité dès lors du combat ou long terme. ba waa ji chargé yow gën a diis gën a sonn. c'est ça ñaar yooyu la mën a demee. ci pour yow ci biir combat bi Ama Baldé mën na am gain de cause bu combat bi xawee durer aussi. non bu combat bi duré Ama Baldé waaw day am gain de cause da koy def mooy lu koy arrangé sax. mooy lu koy gën a arrangé. ci yoon li mu entraîné maanaam xeetu entraînement yi mu doon def. c'est pour waaw. moo tax ma la Ama bu sampee ay loxoom nii rek taxaw jàkkaarloo saa waay ta déplacé bu waaj bëggee jàpp mu xañ ko jàpp. parce que day am résistance. loolu xeetu entraînement yi da ngay am résistance. mais force bi nga war a am doo ko am. pour défi ji waay. c'est ça la différence maintenant pour mu toucher saa waay soog a mën a utiliser force am daan ko ci. sinon est-ce que kon du même stratégie la Balla Gaye adopté pratiquement ak même stratégie d'entraînement pratiquement face à Tapha Tine par exemple xam na ni tolloowuñu force mais damay wuti ji tuuti résistance ak rapidité pour daan ko moom après ci dooleem. non parce que différence bi mooy Balla Gaye il fallait mu def corps à corps c'est ça la différence. Ama warul def corps à corps mais Balla il fallait mu def du corps à corps parce que xam na ne à distance adversaire moo ko gën a guddi loxo. donc Balla il fallait mu dugg ci 18 à son adversaire. te li koy mën a permettre mooy day dem utiliser habilité maanaam li mu tàmm di def mooy lan. corps uppercut taf la. corps uppercut taf la te différence bi mooy encore plus Balla xeexam da ko sécuriser Ama xeexam sécuriser wul Ama day xeex mais amul sécurité c'est-à-dire boo ko dóoree bu la dóoree mën nga koo dóor Balla c'est le contraire Balla. mais est-ce que du risque ci Ama mu recevoir coup bu fatal boobu Franc di dóore mooy remise boobu. mais loxo bi remise boobu remise bi fóoru remise bi Franc bi fóoru xam nga lu tax loxo yi da koy tijji saa su ne boo seetloo ci vidéo yi loxo ouvert lay doon fóoru mais tamit xeexu Franc ak xeexu Ama Baldé dañoo wute parce que Ama day teg pied droit yaram bi ci côté bi la jëm nii te jàppal na loxo bi ne ci kanam la Ama di dóoree en première donc moom trajectoire droit la am léegi waa ji nga xam ne nii moom moo koy recevoir comme Franc pour Franc mën a dóor Ama mu dal ko foofu Franc xool ko mais Franc du xool coup bàyyi ci xel. bu reculer wut du xool coup day sëgg tout simplement te sax seen face à face bi da koo war Ama daa génn yaram bi dugal. Franc waaf mu dugalaat Franc gën a waaf génnee ci côté à la place mu remise ko mu xàcc loxo bi def ko nii jàll. war ma la ñoom ñaar seen xeex concordé wut sax léegi dama naan la taxawaay bi Ama Baldé indi woon contre Gris Bordeaux taxawaay boobu la Ama Baldé war a indi ci combat bi. diisaay bi Ama Baldé diisoon contre Gris Bordeaux tey la ko gën a woyofee kon xeex bi nga xam ne Ama xeex na ko contre Gris Bordeaux tey la ko gën a war a mën a yokk ci en vitesse. Serigne ci stratégie combat bi lan nga ma ci mën a wax. waaw combat bi kër wax na lépp. parce que Ama Baldé ni mu entraîné. ak ni Franc entraîné. loo ci mënta wax ñenn ñi ngi naan Ama Baldé moo gën a woyof ni mu séché yaram bi ci benn laps de temps loolu moom ci war a wax. non ma ne combat bi kër li mu la wax na lépp mooy combat bi boo gisee du combat doole bi ñu ciy wax noonu du ci feeñ. combat bi combat stratégie la. Franc dafa nekk mbër boo xam ne bu ko koy sëkkatal. Franc dafa bëgg buy bëree mu nekk à l'aise mais war bi sible nga xëpp ko yamb maanaam mayoo ko dara day réer te Franc ñi koy daan ñëpp ñi ngi commencé ci ay ci ndiggam jëm suuf fa la ñuy jaaree pour daan ko mais Franc kenn du jaar ci kaw naan da nga koy daan parce que foofu la fooree parce que mbëru loxo lay bëree te Franc nekk na mbër boo xam ne kenn du ko mbot te moom tamit day mbot mais Ama Baldé nekk na mbër boo xam ne kenn du ko song ci ay tànk te Ama Baldé nekk na mbër boo xam ne boo ko dumawul doo ko daan foo mu dur ko coup bu mu encaissé nekku fi wala nga jàpp ko ci làmb ji duma yu metti sonal ko doo ko daan mais Ama doo ñëw rek wureeg moom nii rek lu yomb daan ko non kon loolu la nga fay jàng mooy bar bi sifflé dina kër si wax la mooy Ama Baldé day dem wuti ci Franc boo ko ci xeex
te ñoom ñaar ku ci nekk droite ngay teg. bu ñu xeeri nit mën na cee jël coup kaaw boo xam ne day yàq sa làmb wala nga jël si coup boo xam te ne sax mën nga see gaañu dem ardo comprendre nga moo tax combat bi gars yi dama leen seetlu quoi ñu naan non kii moo gën a taxaw kii moo ëpp doole wala lii loolu du feeñ ci combat bi kon yow jàppoon ni épreuve de force gars yi danañu egg ci épreuve de force non combat bi combat wor la te dafa am benn pièce bu ci nekk quoi benn pièce boo xam ne mooy daan mbër bi kii dafa maanaam Franc daa am pièce bu mu am boo xamante ne mën na cee daan Ama Baldé am benn pièce bu mu am mën na cee daan Franc. mooy ban pièce yi. sa xel na dem ci combat Sa Thiès Reug Reug mën na feeñ ci combat bi. si parce que mbër day saa na jug tooñ na dur la ay coup nga daw di ko song si fekk ne moom loolu la bëgg dafa bëgg nga song si ko. te Ama Baldé seetaanal maanaam ci ay làmbam ñu ko song ci ay tànk yu bari daf leen daan moo tax ma ne la Franc fi muy jeex ci Ama Baldé muy ndiggu Ama Baldé. su ko amee ba loxoom yegg foofu la danger bi nekk. mooy waaw parce que mbër la boo xamante ne pratiquement victoire bi yëpp ci wet la. mooy kër si mu ngi ko doon wax waa benn xaw ma si kii la ko waxee kan la ko waxee waaye seetaan naa ko si kii Abu Seng. mu koy expliqué foofu noonu. maanaam Ama Baldé fekk nanguwul loxo Franc féete ko biir Ama Baldé nekkul ci danger. day nekk à l'aise ci combat bi. fekk Franc takku ko pratiquement. maanaam loxo yi féete ko biir rek moo indi takk bi parce que loxo yi féete na biir day génn ba nga yàq day génn mu duggaat. day man lembonaat maanaam Franc ma yombal la wax ji. oto booy dawal la maanaam bopp bi day ko contrôler bopp bi watu dugg ba suba bu bopp bi duggee sax mën na laa yanu. moo tax combat bi gars yi xam nga dañ ñu ngi ciy wax yoo xamante ne mën na ci am. ci mbëri nañuy bëree quoi ñaan noo kii mën na ko kii parce que Franc boo xoolee day fàq. day fàq daw tàpp sa tànk moo sa poxotaanu tànk bi lay tàpp xam nga doo am équilibre mu fàq la moo tax ñi muy wër ndomb ci làmb bëri waroon loxom bi féete biir bu féete biir mu naax la bal la. ñuuxu la léegi bu la balee léegi loxo day dugg mu téye la ba nga dëgër léegi dem ba sa ndigg wañ la. léegi nag boo gisee Ama Baldé lu dox mu wàññi boppam ci combat bi parce que bëgg na lu Franc di def mu gis ko te bëgg na moom tamit lu muy def gaaw parce que Franc boo diibee da lay daan bu yomb sëñ bi te Franc gis nga 30 secondes yooyu muy waxaate gars yi di ko bañ a déglu gis nga mbër bu taxaw ba mu bëree sa kaw mën na laa ko daan dem ñibbi mais nag bëggul ku bëri si kawam bëggu ko. kon yow li nga jàpp mooy Ama Baldé warul xaar Franc di bëri ci kawam. non Ama Baldé moom lii moom la ko wax fii moom arbitre bu sifflé bu yéexee génn Ama Baldé dal dóor arbitre bi kër si comme ni ko kës bi waxee bindal moom ma si yàq de nii des fois nii su waaji xoola nga gis combat bi nii carrément non kës si wuy ma kës si xam na maa ngi yaa ngi da jox ci làmb yoo xam ne du deñ làmb des nii ñuy waaj a sifflé ñu wax si daa woo moo saa ne saa mu ne ma ne ko carte gi day changé de mu ne ma ko yi changé c'est que làmb ji naa la wax benn affaire de ñu bëri làmb ji dina leen bett parce que luñ foog amul. non làmb ji moom bu fekkee ni dana bett gars yi moom peut-être ci côté Ama Baldé mi nekkoon ci méforme jékki-jékki xam nga travail ci benn laps de temps dellu si et tout quoi. mais ñaar ñi maytu leen. ñaar ñi maytu leen moo yokkal ci benn affaire. waaw Serigne Ndiour mi ngi wax ci bëre maanaam Franc bëre ci kaw Ama Franc bu bëree ci kaw Ama gars yi ne julli na tàkkusaan. dégguma coach. bu bëree ci kaw Ama julli tàkkusaan wala timis. xam nga yaa may dégg. Franc bu bëree ci kaw Ama julli tàkkusaan wala timis. te da nga gis ngemb lu bokkut nag ngemb la lañ koy takkee takkaay bi day changé de ci combat bi Ama du dongali de comme nam daan dongalee de. waaye yii sañu ko yow it jàppkat kenn du ko defal ngemb lu baax. c'est vrai. yow it xanaa nga dof dëgg-dëgg jàppkat kenn du ko defal ngemb lu baax. Franc combat bi Franc bu weesoo aspiré Ama Baldé lan la mën a ak aspiré bi nga wax parce que dafa am comme ni nga waxee dafa am reculer boo xamante ne waa ji moom moo lay teg coono ba nga reculer. bu boobaa boobu baaxul
xamoo li ngay def ak aspiré boo xamante ne li Modou Lo def Ama Baldé la c'est-à-dire xam nañ ne Ama Baldé day ñëw day xeex si mu aspiré ko ba fexe touché Ama Baldé doog a bëri ci kaw Ama Baldé est-ce que Franc du adopté même stratégie. billaahi Ama Baldé bu takkee ci kaw Franc taf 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 taf. Franc bu génn saako yi ci tànk yi la jëm bu la ci kenn nax. mais c'est loolu Franc la seetaanal Franc encore combat am loolu Franc la Franc typique la te bu doon may Ama sax bëriwuma combat bi xam na laa la koy gañee ardo dama lay timbax ba nga dem ardo ma kon ne jëlee ko timbax ba combat bi jeex ci yoon bu doon may Ama bëriwuma jàppantewuma fenn laay taxaw di la ko xaañ. mais nga foog ne Franc du am répondant est-ce que Franc du am répondant. day téléphoné xeexu Franc téléphone la buy dóor Forza téléphone la bi muy dóor soq téléphoné day téléphoné. xam nga Franc tey bu jàppanteeg Ama Baldé xam nga lu muy def automatiquement li ñëw ci xelam mooy. coach xam naa dafa jot appel en tout cas coach nu mu tuddati Serigne pratiquement live bi jeex na coach dafay tourné dama bëggoon mu eggali ñu tëj live bi. waaw guddi na sax 2 heures xaw ma. voilà waaw 2 heures jot na fii quoi. waaw man sax la may teel a jug. tantôt daal mooy lu ko gis nga mooy lu ko kës lu bés bi xam nga Franc problème mooy ku koy daan. ku ko bëgg a daan. doo ko bàyyi mu nekk à l'aise. Franc booy benn ak moom da lay daan ba nga ñëw te doo ko yëg. lenn kër si wax mooy maanaam julli Franc lan la mën a amee mooy Ama Baldé dóor ko ku bu dal mu daw di songu si Ama Baldé. Ama Baldé dóor ko tànk xam nga wala. waaw mu rëpp mais bu dee Franc tamit lu si ëpp bu appelé si tànk moom soxlawul tànk ci ndigg la jëm. ci ndigg la jëm wala mu naax la bu la naaxee da lay fàq. bu la fàqee léegi moom day da lay wëri ju ndomb wala bu yegg sa ndigg te bu yeggee sa ndigg danger la quoi. waaw mais nag combat bi boo gisee mu nekk combat bu garaaw bu métti mooy boo xoolee Ama Baldé moo laaj Franc mais Franc musul am adversaire bu mal ne Ama Baldé. mais Franc Ama Baldé tamit nee na ko musoo am adversaire Franc tamit nee na ko musoo am adversaire bu mal ne man. xam nga mais problème bi mooy combat boobu noonu gars yi nuñ ciy yuuxee nuñ ciy waxee ni naan cay bii nii naan nele mais combat boobu combat bu yomb la nekk combat boo xam te ni ko gars yi di foogee noonu lay demee. demeewul noonu Serigne balaa ngaa daw yu moo ne nga dimbali ko. ñëwul ko ci combat vite fait Liss Ndiago ak Lac Rose. man de combat boobu seen forme yi sax man bi ma ko gisee. waaw. mais kii Lac Rose changé na de. xaw na cherche de. non Lac Rose bi ma gis moo gën sax bu bëri Birima. doole dafa entraîné quoi dafa am doole. xaw ma ne ndax suuf si liggéey na ko aussi quoi. waaw mais daal lenn xam naa ko ci. booy moom arbitre bi sifflé xanaa muy moom nag ci ay waxam nee na moom du arrière dem fenn na mais ba arbitre bi sifflé booy bi taxaw ne day suul tànkam moom. Lac Rose kii bëti Liss Ndiago ragal naa mu am lu ko métti moom. bu taxawee samp jàgg. waaw parce que xamul tax. parce que mbër boo xam ne koo ko fit. daa ko xeex daa ko bëri. te bu jàppee bu la jàpp bu ngeen jàppante mën na métti ci yow. man su ne ko maa ko indi déplacement laa koy bëree quoi. laa koy bëree jéem a tooñ Lac Rose. Lac Rose jublu dul yoon ma dem yegg ko fu sori. mais pas may taxaw di samp jaaga. stratégie la war a bëree. voilà te Lac Rose bis bu jàppee si sëqi ñaari ngemba maal ko fi da koy zongale. xam nga ma da koy zongale parce que moom buy bëri zaaru taay yooyu noonu la leen di def. zaaru taay yooyu noonu da lay jàpp zongale loolu mu teel a dóor la ba mënatoo mu sànni la wala mu dóor ba nga tëral sa bopp. xam nga ma la. moo tax combat boobu noonu su nekkoon maa indi Lac Rose bu nekkoon maa indi Lac Rose abi bu sifflé dama naan tekk cadré ko dox si kawam. du ma déclenché xeex de dama koy yor ba ne ko kër tam jàpp nag après ma door a xeex foofu def li may def. Toumani nee na bu daanoo dafa war a tekki ngembam. ah mais
Lac Rose li mu def si làmb yi pression de. non c'est que nag Lac Rose nag li mu def si làmb yëpp xam lu ma la ak fu mu jaar mook booy bi xam nga bokkuñu quoi comprendre nga Lac Rose daal leen la war a def leen la waru def si combat bi mooy arbitre sifflé xam nga la mu xeeb booy bi ñëw màmm si kawam bëree du dul yoon moom mën na ko juum na parce que booy bi attention dafa mën a bëri am na weccitu bëri dafa weccitu bëri quoi oui am na weccitu bëri bu mu bëri boo xam ne mën na ko daane bépp mbër ma ne woon Caatu Yoff moo ëpp weccitu bëri ki nga xamante ne moom mooy doomu dangu bokkul lu tax si doomu dangu mën na daan mais bu dee wuree Caatu Yoff lu mu wane ci bëree doomu dangu mu ne ko Caatu Yoff day jàpp mbër gayen da lay dóor tànk gauche da lay dóor tànk droite xam nga day mot day kot day fàq xam nga la day lépp lay def si bëri xam nga la par rapport ak dangu boo gisee ñenn ñi si ëpp bu jàpp tamit beneen gauche bi la lay dóor ba nga kaaw wala mu remise da nga daanu wala tamit mu jàpp la daan la beneen site quoi mais booy bi boo gisee site yu bëri day dem top 5 booy bi moom bi mu daan bëree dafa doon am benn erreur bu mu doon def quoi mooy Caatu Yoff waaw dafa am benn erreur bu mu doon def xam nga waaw léegi erreur boobu mu doon def nag comprendre nga léegi loolu tax kii bi muy am yenn affaire yi quoi yéen yi di ko yéen tànk yi di liggéey xam nga te gars yi dañ si bàyyi xel quoi si biir bëri quoi fàtte fëgg la doon xeexee fàtte bëri bi waaw mais après boo gisee benn affaire mu dem si ñaari combat yooyu mu gis Tyson 2 Caatu Yaraax après buy ñëwaat di bëre xam nga loolu da ciy bàyyi xel waaw mais bu dee dañoo wure si bëre nii ñu wure si bëre loolu du ma ko digal dangu lu mu war a bëre mooy combat rapproché la war a bëre ñoo jàpp xam nga jéem a xeex ak booy bi ci loxo gauche booy bi jël ay kuwam mu daw bëri def action xam nga la jéem a daw plaqué ko wala mu paqueté ko mais bu ñu jàppantee booy bi jàpp ñuy wure ñoom ñaar non loolu bugguma ko ci de waaw parce que dafa mën a bëre quoi Caatu Yoff waaw mais Toumani déggal ma naan Toumani sax Toumani dama ko sonal tey xam nga coach waa Fass moom Momar dama leen di kaañoo te incha allah coach Ron dana dellu si waat incha allah weekend bii di ñëw samedi incha allah coach Ron dana ñëw samedi wala dimanche te bu ñëwee aussi noonu lay dexalee affaire u Fass bi loolu moom bul leen ci wari nee na Lac de Guiers ak Gris Bordeaux ñoo yem 15 ans plaqué la ñuy daanee mbëri 15 ans nee na Lac de Guiers ak Gris Bordeaux ñoo yem 15 ans de carrière xaw ma 20 ans de carrière seen combat yëpp plaquage la. mais Gris du plaqué. non Gris day plaqué kay. non Gris day buub. waaw xeet boobu la. waaw Gris du plaqué de. mais xeetu jël yooyu la rek nga xamante ne doole moo la koy may. plaqué sa loxo day féete ci pokotaan benn dem ci pokotaan tànk bi ci suuf quoi nga taf ko maanaam éliminer si kaw kenn mais Gris da lay buub maanaam da doon buub gars yi bu ñu jug mu riñaan leen. waaw sànni leen. maanaam dafa amoon benn song boo xamante ne ni ñenn ñi mun a coppet seen tànk ba mu jël mu képp ko yanu leen. maanaam dafa amoon kattan boo xam ne bu la riñaanee mais temps yooyu boobu Gris ngi fay xam nga mu ngi ci entraînement yi xam waaw commencé kii ndekki yooyu muy wax waa petit déjeuner yi commencé te au lit ñoom tubaab la ay tubaab la ñuy wax ba pare pour sur le balaa maa dee ñuy commencé wax seen affaire tubaab yi machin non lii du yoon de man leen rek moom ma metti dimanche incha allah ku sur dana ñëwati tubaab yi lu leen nee wax leen non mais loolu la ma metti li Modou Lo naan Fass xam nga rek ma du ko fu ma sa daan xam nga waaw loolu de wax na ko waaw Balla Gaye tamit wax ko xam nga loolu la ma metti ñoom Fass ba léegi nii xam nga man li ma ci metti biiru picc lañu yor nee nañu ñoom kontaan nañu parce que xam nga Gris Bordeaux daan na Bombardier koo xamante ne yow am nga doole daan lamb ji yëpp ñu ne man loolu ni ma méttee man ci Toumane ak nu mu tuddati Momar la non ñun bi waa ji di daan affaire yooyu noonu ñun victoire daal moom Momar jaaxal nañ ma ko. Momar moom foofu lay tëdd si lalam boobu xam nga lalam boobu mosu ko woo yow live nga dugal Momar mu toog. loolu jaaxal na ma nag ci Momar quoi. ndigg li baaxul day tëdd rek. mais Momar ñaari soxna la nga naan ndigg li baaxul. looloo ko jàpp dañ koy affaire yi pël di jaay lay jënd ci pël. loolu moom neexoon na pël ba émission bi jeex ba Balla Gaye pël nee na nii pël nee na ku sax lu yokk doole Balla Gaye ne ko lu yokk la Balla Gaye
mais Balla Gaye ree bay bëgg a dee Sénégal Fra bi muy wax loolu Fra lii la def xool daa woon caméra bi laq fa ree ba bëgg a dee Xaadim Njaay bete mu naan am na benn mbër bu jënd 50 000 boole maa ko gis ci marché cuuraay non ci Momar man daal waa Fass jaaxal nañ ma. yow Momar yow moom doo seetlu Momar saa bu duggee doo ko seetlu sa kii bi day def bruit loolu jaaxal na ma loolu lan la bruit boobu lan la. ordinateur la fa yor parce que ñoo yor téléphone ñu koy mbéj foofu ordinateur lay teg foofu connecté wu si rek daal waa xam nga man mii di expliquer ordinateur lay connecté wu moog dee fa yam yow def bu def live day mën ne ku def forom si miir bi def United waa Fass sincèrement. non dama moom yàlla def nañu doo fi dugg incha allah. non incha allah weekend prochain rek. kan gagal non def United yow mos a fekk muy def live wala photo bi maanaam image am bi day mel ne photo bu nekk ci miir day jël benn ordinateur naan day moom lay live yi non. ne xëng nag mel ni benn robot ci biir ci live bi boo duggee da ngay tiit yow yow Momar sànq xataraayu na de. mais nag Ada Fass rek la fi dese Ada Fass rek fi la doon jooy naan day teg benn combat mu naan day teg ba waaj bàyyi laaj fekk ko kër mu naan 2 millions lay teg. boo ko tegoon xam. dara la tegul looy ñëw foofu brochette la jënd brochette booy fee la dem mooy fii bant yàlla dem foofu. bant yàlla dem laal fa ay brochette dem yoonam di nappi mais dama bàyyi Momar mi maa ngi koy seen mu ànd ak Ada Fass fële. Ada Fass la fi dese de. Côte d'Ivoire ginaar yëpp moo ko lekk. Momar rek wax na dëgg day wut doole quoi. Momar wut doole yow Momar mu ngi gis muy entraîné yow. ah peut-être mu ngi entraîné salle de bain gars dañ ciy entraîné di. Momar rek entraîné. salle de bain gars wax nga dëgg xëy na si kii bi lay dem quoi di yëg ak wàcc nii mais man dama la koy wax fii nee naa la Momar yenn saa yi bu tiitee day toog dama nekkoon ci làmb ji waa Fass bu su bu tiitee du ñëw ci laaj bi de du ñëw du dugg tumaani sax mooy dugg mais moom du dugg de bu lamb passé bu ñu naan non. xam nga rek mais nag Momar nag moom ak tumaani ñoo yem de doomu ndeyam la de. doomu ndeyam la de moom tumaani. moom ak Momar waa Fass lañu. mais nag mais daa recruter Aliou Ndiaye de. Balla Gaye 2 man ak Balla Gaye 2. kenn ma wax loolu. Momar. moom Balla Gaye 2 la moom. dëgg Balla Gaye bi lay wax. mu ngi bëgg a tontu mais Momar garaawul muñal rek. mais problème bi mooy temps yi dafa recruter kii quoi Aliou Ndiaye maa ngi dégg démb booy bi si signature bi Ada Fass. muy expliqué naan ko waaw. Père Aliou Ndiaye kii xam nga di expliqué. Momar booy boobu yóbbu leen ko mu entraîné ji baax na avril soreetul de. wax naa ko de nee naa ko la jëgër am na doole de. loolu la dëgg moom bëriwul moom fi mu taxaw lay taxaw. loolu la Roune wax coach Roune nee na. yàlla xam ne nee na ku koy seetaan da nga indaale sa baraada sa caat moom yaa ngi may wax man li nekkuma fi. waaw day taxaw fi mu taxaw di la xaar nga ñëw moom puusul paasul. moom xeex atewul xeex moom. man si te lim ko fi waxoon ne ko bu ma xulli sa bët yu rëy nga ne xuj ay waxal. ngaan man nii xoolal la ke tax c'est-à-dire ko ngay yërëmtalul at man nii xool la dëgër barke yàlla face to face bu waxee barke la dëgër ba yàlla day rey waaj la dëgër ba yaakaar ne arbitre bu sifflé day rey sa waay la dëgër nekk foofu du yoon barke yàlla de xoolal si dafa la oto ci plateau bi daan ko yow laay waxal barke yàlla la dëgër te combat boobu noonu booy combat boobu noonu xanaa xam nga combat boobu moo yëgal Siteu ba fi mu nekk nii waaw waaye Siteu takk ko sa waay di toog foofu ci suuf daan du jóg toog si diggante man daal rasu moom bu ma ko gis rasu xam naa ñu nga ràcc bii sugu si da ko doon yaru de bu jiwul bu koy yar barki ak si loolu da koo mën de loolu ak xar jépp barki Serigne Bamba da koy yanu gis nga boo jox ba mu jàpp ñaar ngeemam sa ginnaaw kii bi ba tànkam dugg day fu dóog yow mais nag loolu moom mais nag combat boobu la jegeer amu ci doole de waaye rek daa entraîné wul sax bay am doole moom men dañ ko jàpp ba pare moo dañ ko jàppoon mystiquement man la fay entraîné wul de dafa entraîné wul indiwul doole boobu non boobu neexul de moom nee na moom dañ ko jàpp mystiquement quoi man kii ñun la yëpp wala kenn jëpp ko xam nañ contre Ada Fass dañ ñëwaat fi daan dañ ko jàpp len danaa la ko fi wax moom buy dof ba Ada Fass na coppe tànga boobu da koy dëj moom loolu moom na ko lan
Ada Fass bën bëri de. trop baax na. moom kay doole rek laa koy tànkam boobu lay wër de mais la dëggee tànk boobu boo xam ne moom nga jël si ginnaaw la koy sànni te Eumeu Sène moo ñu yàqal. boobu bële da koy boo riiree da koy bu ci ginnaaw loolu la jege dafa mel ni depuis combat boobu nangootul siggi quoi. siggi te la dëggee loos bi toll na ni dëkk bi maanaam ndong xam ne fi ni ndong daa wàcc ci loos bi. la dëggee gisoo fii bulu dog la bul. mais loolu laa comprendre lu mu doon. man boobu neex ma ne boos Siteu bi gars yi boos bi wóoru dañ ko yóbbu ñu opéré ko non làmb. live rek gars yi war na leen woo rek waaye gars yi war na yóbbu si live bi. gars yi bëri war na leen yóbbu boos Siteu bi luñ ci wax amul. ñii ne lañ ko yóbbu ñu opéré ko ñi naan wóorul ñi naan est-ce que du cancer gars yi lu ne wax nañ ko fi. gars yi ñoo sañ. gars yi ñoo sañ. non. mais la dëggee xool fii affaire bul la am. gis naa boos bi. non benn bul waaw benn bul la am fii nii ba pare mu ne kuggu taxaw. dem bi mu taxawee fii Ada Fass barki Serigne Bamba non dem taxawee Ada Fass moo la leen de Ada Fass moom nga la jaay ko du guro moom mais Ada Fass yow xeetu mystique boobu noonu ñoom Momar joxoo lan la Pape ma lay jaay guro fële Dakar la may jox aw sëñ waaw guro Momar karité yi fële Dakar waaw ñooñu la ma jox de mais boobu li mu indi foofu ci làmb ji lan la kooku la Ada Fass Ada Fass de ay mbiram de Lamine Seck di wax ay mbiram yàllaa ci des man balaa maa dee ma gis gars yi naan woy Ada Fass amul staff man ne leen staff dafa mënal Ada Fass dara Ada Fass dafa yëg dafa xam staff moom boo xoon staff xam fi lañ fekk bu se lañ fekk ñëw xool diñ jox la naa naka mu gis baala nekk sëgg naan day rususlu ma naan ko rususlu dañ ko gisee nii la bëgg a daan laa xoo man na ko rusu la de kii mun na xujju nii xoola barkaal bu nuy topp Ada Fass nuyu naa ko de bu doon entraîné da kay am doole nag non Ada Fass bu doon entraîné dama ko am nuyu yaram bi dafa def ay poche booy boobu dama nuyu mook Balla Gaye rusante ñu taxaw ni fekk boobu man ak Balla Gaye ñoo taxaw fële si buuse foofu noonu ñu taxaw noonu ñu reer ba pare taxaw foofu noonu rek sa waay tëll wàcc foofu di baaxu gis naa jour la dem waale ba mu diggoo ko la gis naa vidéo bi mais nag kaama la leen combat bi mën na cee indi état physique bu nice de mu ngi bëgg a yeex mën na cee yaa ngi février de te avril la wax nga dëgg de 1 mois ci des sax waaw Momar nekk fii nekk ci live fi toog jaaxaan fii demul def lu muy def mais nag jaaxaan bi c'est normal rek moom signé rek la mën signé bu booy bi di jëli xaalis mu dem signé moom du dem wax booy mu dem entraîné ji xam nga février dafa gàtt mars 4 avril yow li ci des sa mën na 2 mois c'est la yow 1 mois quelque la waaw xool fi mu laaxatu nekkul néeg de non fii sëriñ néeg bi sama mooy néeg bi may defee live néeg bi mooy néegu invité dañ lay dàq fii bu ñu sonal waaw non sama néeg bi may tëdd ak sama soxna du ma fa defee live su may def live damay ñëw fi gis nga néeg bi lii ma fee may bagage lii daal la lii daal la néeg bi c'est juste pour su may def live ak invité wala su ma amee ay invité si kër gi su ma amee ay invité ci néeg bi la ñuy ñëw te néeg bi am na matériel entraînement am na loolu day feeñ entraînement yi feeñ gis nga ñëw na bruit bi commencé waat ay dégg bruit bi da nga tumaani boobu mu jàmm rek sànq nee naa la bu ñëwee bruit bi commencé wax naa la ko mais Momar am na salle d'entraînement nag waa kii def kon feeñul si moom kon defal ko kii ñu muy entraîné kon feeñul si moom da war li muy lekk baaxul Momar am na salle d'entraînement ceebu jën lay lekk sëriñ man lekkuma avance su mbër man entraîné wu ma man jël ma avance man li may def man li may def c'est juste pour xam nga lan maintien man maintien rek laay def man jëluma avance lekkuma avance man damay maintien su ma waaw mais damay maintien rek ki nekk fii aw bi moo nekk wala ñaareel parce que non aw bi moo fi nekk fii sax fi ngay nekk non sama ñaareel nekkul Sénégal dafay dem di ñëw sama fii laa dëkk sama aaw xam nga tënk bi may bëgg a wax la te yooyu yoonu laa bi newu ci Paate Balde
non Serigne fii mooy sama kër man fii sama kër la fii sama aaw moo fi dëkk sama ñaareel bu ñëwee bon sama ñaareel mun naa ni chaque mois mu ngi Sénégal mu ngi fi. tànk bi day metti mu ne Galfaa dafa jaawale affaire yi nee na Pokola lay bëreel wala ko laaj. Cheikh Omar man man jëluma avance. ma d'accord naa ak yow de. man bëreewu ma. su ma wàccee comme su ma amee temps wax dëgg fa yàlla damay dem sax saal. su ngeen gisee kii góor yi coach góor yi. yaa ngi koy laaj man des fois fa laay dem entraîner ci moom. voilà des fois fa laay dem entraîner wala ma dem Magic Land aussi mais bu dul loolu. entraînement yi feeñ ci yow man nag jëluma avance. Magic Land aussi salle bu cool la mais dafa xaw a cher quoi mais bon tu me diras que c'est pas voilà mais c'est cool. non c'est bon waaw dafa xaw a cher. mais ça va dafa sorti de Pathé Baldé dafa sorti de attention man moom du ma ko seetaan moom. Pathé Baldé def na sorti depuis sànq. waaw mais ma seetaan man dama ragal ay waxam du ma seetaan. waaw mais man mii yàlla ko tani sëriñ dama xool sorti bi man ni non Pathé du ma seetaan dem nga dugg si sorti bi mu dugal si ay saaga ndey ak ay yu kenn xamul. man ni ma ko waxee woon si beneen si xaw ma kumpi laa koy waxee gars yi bu ñu leen di jël nañ jël koo xamante ne maanaam day wax si mbër yi loo xam ne lu négatif la quoi mais kuy dépassé xam nga wala waruñu ko jox quoi. mais nag mënoo si dara dafa dina tooñ nii quoi dina tooñ mais moom mën na bañ a saaga quoi xam nga wala mën na tooñ parce que bu see maire boobu dëkk moom nee na moom léegi loolu la sant mooy yaay Pako. mais nag gis nga Serigne toll nañ foo xamante ne saaga moom léegi gars yi dañ ko jëlale quoi. tumaa ni nee na Momar tay jeex na tàkk. non Momar kañ dama yaakaar kon ki nekkoon kii tukki di dem xanaa dafa nekkoon fan yii nii mooy temps yi nga bay gëj a dugg ci live bi. waaw loolu tax naan ay waa Fass nga doon waajal yow lii moo tax kañ sa mbëri daanu parce que yow mënoo dindi am ñaari soxna tamit wax dëgg yàlla bëri. man après combat Gris Bordeaux bi si laay takk jabar sax non dama takk tuuti rek combat bi ñëw non mais loolu dérange wu mag la. yow looy takkee tuuti combat bi di ñëw doo bàyyi ba combat bi passé yow. waaw non yow sax. non man dama xamul Momar lan ngay xaaree combat Gris Bordeaux mel ni ku ci am yaakaar pour takk jabar. saa Gris Bordeaux sama mariage sax Gris Bordeaux ñëw na. nee na pression la de guerre bi moo ko jàpp. mais waxuma la loolu léegi nag booy ma yow Ada Fass lan lay def Dakar yow. Ada Fass da ngeen koy ñaanal su ko juge bi bàyyee rek mu voyager. juge moo ko téye. Ada Fass dafa nekk kii sous contrôle judiciaire mayoon nañ ko autorisation de sortie. pendant 6 mois lañ ko mayoon 3 mois bu jeexee da ngay renouveler ñi ngi def renouvellement. loolu dañ ko def bu yàgg nag déedéet il faut mu jeex il faut nga dawal 3 mois bi ba mu jeex ba nga ñëwaat ba bind ba signé après une semaine nga doog a dugalaat demande bi mi ngi jeex le 28 janvier. une semaine lañu toog doog a dugalaat. ok mais temps yi dégg naa waaye nga ko jox quoi. kooku la non kan moo ko jox Ali. démb Ada Fass maa ko seetaan. waaw non moom ak Ali liggéey nañu depuis MMA bi fële bi ñu nekkee France. waaw liggéey nañu si MMA bi mais coach Ali si boppam bi MMA bi jeexee biñ ko laajee dafa ni moom ak Ada jeex na. dama dégg si plateau bi mu koy wax waa scientifique bi. waaw mais loolu mën na rek yow nga toog ni ruube gars yi xam nga waaye maa ngi parce que xam nañ ni coach Ali dafa doon liggéey ak kii. Lac de Guiers. dafa doon liggéey ak Lac de Guiers. mais isa xam nga ni seen combat bi di des bëreetul. mu ne. combat bi di des bëreetul sa xam nga ko. waaye combat bi est-ce que du 1 mois moo ci des sax. moo ci des. waaw avril la day instant yaa ngi février. waaw non février mars weeru koor gi la. waaw loolu la rek. di correcté dem bëri ji. 1 mois moo ci des jeex na. man la dëgër bi ma gis nii moom. Serigne la dëgër daal bu ñëwee taxaw. la dëgër bu fekkee ni moom ak li ko Sénégal yëpp wax su ñëwee taxaw jàpp ñàmburam ñu ñëw taxaw jàpp suñu ñàmbur. ah bon. la dëgër bu ñëwee bëree. kon yow loo koy doyee kon ndax nga koy jël laal xam nga day jàpp ñàmburam loo koy jëlee. non kii nii du jàpp ñàmburam la dëgër du jàpp ñàmburam. baax na. léegi la dëgër bi ñu nekkee Côte d'Ivoire maak moom bi affaire yi métti dafa waat ne barki Serigne Babacar si booy billaahi foo fekk fu ma la fekk naa la duma naa la daan ci làmb ji. mais loolu yàgg na ko wax. la dëgër ay waxam wuy ma ndox la ci tefes rek mbar bi moo ko fa bàyyi bu koy jël du yóbbu.
mais non jeex na xam nga Serigne man ñëwuñu pour ut si Lac de Guiers di fa gars yi du dem match nul utuñu ko fa de ñun dañu ñëw pour daan Lac de Guiers te lu mu jar pour ñu daan ko dañ koy def. boo ko defee toj réew mi de. waaw te lu mu jar pour ñu def ko ñun dañ koy def quoi Lac de Guiers moom. Modou Lo mën na laa sax jël. voilà ñun nekkuñu fi di sóoraale comme Lac de Guiers am na doole wala day ñëw taxaw ak wala yow moom mooy lii nga yor moom boo ko indee si Lac de Guiers daw di ko song moom bis bu la mbaaree moom ba ñett la foofu da nga bëgg a esaat bëgg a génne booy bi ci diggante tànk Lac de Guiers yi muy bañ a génne esaat bi day ñëw di ko xëcc pour bu génn xam naa ne dafa ñett yoo xamante ni dina mel ne baa booy Bombardier Bercy Sëriñ billahi wallahi taalaahi Ada Fass nii mu toll nii man ñeme naa ko booleel géew ak Lac de Guiers. si ñeme nga ko mais bokk yow da nga am fit yow xam nga ni. non du man dama xam yow duggoo si géew bi yow duggoo si géew bi non Serigne même bu ma duggul ci géew bi Serigne même bu ma duggul ci géew bi xam naa li Ada mën xam naa ki lan fan la yam ay limitam xam naa fan la yam. sa waay problème du ay Lac de Guiers xam naa tamit ay limitam. problème bi du ay limite oto bu ndaw ak camion bokkuñu. loolu la fa laay wax ak yow la kii mënul toog mel ne guy mel ne fala filaawu nga naan ay booy bi ñeme naa ko boole moom si géew. Lac de Guiers barki alxuraanu karim Lac de Guiers su buggee na yokk moom na yokk waxuma Ada na yokk de Lac de Guiers moom na yokk. te bu ñëwee na ñëw bëree. non moom moo at bi sifflé day dox sa kaw moom xaaru la. waaw jeex na man loolu rek laa soxla. non day ram. day ram góos. na direeku na def lu ko neex. na samp ñaari tànk yi di raam ci suuf na def lu ko neex l'essentiel mooy bu arbitre sifflé na dox si sama kaw. loolu laa soxla ma la ne. moom góos bi day ñëw moom góos. waaw na ñëw góos bi na ñëw. waaw l'essentiel mooy ñoom ñaar dinañ jàppante dinañ bëre loolu rek laa wax. mais yow la dëgg ma laaj benn affaire yow la dëgg instant bii nii yow boo gaawul génn nii yokk sa doole yow la dëgg yow bu la jàppee yow. mais munu fay jéem a yokku dara de. Sëriñ xam nga Ada nekkul mbër yoo xam ni dafa yàpp ay salle Ada soxlawul di comme ni ko gars yi di gisee nii dem salle de musculation yokk doole wala affaire yooyu noonu soxlawul volume boobu Ada li muy entraîné moom li koy may doole c'est sa condition physique ak suuf si. Sëriñ Ada sax non mais attends nit ku nekk ak aussi li nga xam ni moo lay may doole Sëriñ Ada li koy may doole laa lay wax Ada li mu gëm ni moo koy may doole loolu moo koy may doole Ada naanul ay po jéemul yokk comme yokk yu extraordinaire yooyu noonu non moom li muy liggéey pour am doole moom xam na ko. ok. waaw moom li muy liggéey pour am doole moom xam na ko carrément Ada ñun des fois dañuy reyante ak moom des fois mu ñëw sama vendredi si guddi dafa ñëw sama kër parce que man chaque jour day ñëw kër ga simee ko ma xool ko loolu yow booy da nga ñu yab yow amoo doole yow sa tuutiwaay bi yow la dëgër gis nga ni mu toll parce que man ay vidéo la dëgër chaque jour dama koy am man ko xoolal kii mu ne ma billaahi wallaahi taalaahi moo kii maa koy ëpp doole. gëw ma mu ëpp ko doole nag. te xam nga nag Sëriñ saa yu ma ko waxee bu duggee ci géew dama koy gis. am na fu mu ko waxee gisoo ko de. mooy Zarko. moom ak Zarko xam nga Ada Fass lu ma wax. waaw Ada Fass dafa ne ma bi mu jàppanteeg Zarko dafa xeeb Zarko. Zarko daanewul Ada Fass doole de. Zarko te mu yëngal Zarko. waaw mais daanewu ko doole. Zarko daanewul Ada Fass doole de. mais Momar da ko daan ci technique. Momar wuy ma waaw da ko daan ci technique. Momar waa xam wax la Momar ñun ñu ngi fi seetaan lamb ji seetaanuñu ko Banjul seetaanuñu ko Casamance. ñëpp ki lañ ko seetaan ñun ñëpp. Ada Fass benn instant nax na Zarko jëm ko yóbbu Zarko ne tekk taxaw. foofu xam la nga fay sentir mooy force am na fa. Ada Fass contre Zarko indi na doole. mais mu Zarko doole si combat bi. ba pare ma xam benn affaire. Ada Fass ngem bu mu ngem boofu bokk na lu ko gën a sonal. parce que dañ ko voilà xam nga combat boobu soo ma waxee loolu man la waaw. ngem bi mu ngem boobu xanaa xam nga combat boobu Ada Fass balaa abi di siffler Ada Fass tekki na ngem bi dem dugg si saw ñëwaat takkaat ñëw naan ma dafa ñëw ba ci man ne ma mais dama saf saw man ko booy man loolu sama yoon. mu ne ma waa mais dama saf saw ma ne ko waay dama nga wax ko sa mystiquement nii man ko su ma doon yow du ma tekki sama ngemb de mu ne ma ba parce que Serigne Saliou damay tekki sama ngemb dem saw su ma duggaatee takkaat sama ngemb kii dama koy duma daan ko man ko booy man sama yoon newul ci sa affaire yooyu dama nga laaj ko sa mystiquement nii tuuti mu dem wax mystiquement nii ma gis mu dem dugg mais bi mu ñëwaatee di ngemb bañ koy duggaatal affaire yi nee naa ko mais booy yow li nga ngemb nii yow lii lan la mënu si def action parce que rien yi la téye maanaam li muy defee mouvement waaye biir beeg ree yeeg yëpp la téye
Momar waa ji ba safee saw lan lay def leneen du nekk ngeen moom saw. waaw non xam nga nag làmb dafa am lu mu làmbool. moo da ngay sawi làmb dafa am lu mu làmbool grand. waaye léegi boo safee saw looy def. waaw non yow fi nga koy déggee ak man fi mu koy déggee bokkul. man dèjà bi mu takkee ngemb bi ba après ñëw naan ma dafa saf saw man commencé naa génnee sa sama xel. boo takkee ngemb ba pare am na yoo xam ne dootul ñëw quoi mais dama saf saw xam nga Ada Fass da ko def. combat Diène Kaïré ma jékki-jékki gis Diène Kaïré accéléré dugg si douche bi di mel ni moom it dafay saw yi ma ni xoolal bu kii bi matoon aada bu kii bi matoon aada mat na Diène. ok. waaw ñun côté boobu si côté bon loolu côté mystique la quoi xaw ma si dara nag damay toog nii rek ay ñoom Serigne Ndour ñoom ko gën a xam fuuf. xaw ma si bu ma dugal de. man daal xam naa mbëri moom am na ñoo xam ne yàgg nañ nekk ci làmb après sax ñu teggi seen ngemb dem sax yu ñëwaat parce que mbëri yàgg nañu ci làmb du tax gum ngemb. Gris Bordeaux bi muy bëreeg Tyson Junior maa ngi Demba Diop. amiin xaw ma ndax yaa ngi koy fàttaliku Momar Tyson Junior. Tyson Junior waaw. dafa tekki ngembam nekk ci ginnaaw oto yi noonu oto yi fi ñu rangalee oto sponsor yi. waaw tuur ndox xoolal waa Fass commencé jubilé. moom laa lay wax. waa Fass commencé jubilé na waa ji tey day daal.